bismillahi wa ala millati rasulu manhajil qadim yawmal jumaati liya jamaa lil jamiu yawmal jumaa maxtaar li waliye wax di jamaa muy waxe ku tedd kii ci bisu àjjuma mën a yóbbu nit ci texe yawmal qiyaama istixfaar ci ku tooñ di jéggulu moo xam sa borom mbaa sa morom nga jéggulu ku tedd ki nee na kon yàlla da lay baal waxi yonent bi la moo tax mu lay baal li tax maandu baax ci jëfi sa moroom di doomu aadama te ngeen bokk boroom nga gis ko mu def lu ñu digle nga wax bu dee lu baax diñ ca jëlee sa paar diw yiw ni mu ca amee paar malayka yi noonu lañu lay cay amalee paar waaye bu fekkee dafay jëf lu ñuy tere nga topp cay wax loolu it dañ koy tere boo ko nettalee rek jot sa wàll waaw lañ ko cay fay yow it am nga ca wàll ku tedd ki ma wax ne yonent bi dafa waxoon ak saaba yi ci téere bi doon dalal seen xel ci ku ci tooñ yàlla boo ko jéggaloo rek kon yàlla baal la ni leen nit ñi ni leen jullit yi ku ci dul tooñ yàlla ba noppi di ko jéggalu mu baal la bu kenn tooñul kon mu jële leen fii jël ñiy tooñ dal di indi leen fii ndax ñu koy tooñ di jéggalu muy baale loolu lañu fi indee nan ko sóoraale maanaam foofu li nu bëgg a wax mooy mi ngi mel ni guddi amee di rek bëccëg ak bu guddi gi demee bëccëg bi ñëw bu bëccëg bi demee guddi gi ñëwaat waaw mi ngi mel ni àjjana amee sawara am mi ngi mel ni lu tàng ni mu amee lu sedd am mi ngi mel ni lu baax ni mu amee ak lu baaxul lu ci nekk contraire ba suñu borom bi def nu fee indi ci matadi moo tax tooñ di am mooy yonent bi nag booba de doon dalal xel yi saaba yi rawante naa ñi nga xam ne biñ daataan jébbalu ci lislaam biñ daataan dugg ci lislaam def nañ lu nekk ci tooñ yàlla mu bëgg leen a wan ne nag bu ngeen tooñul ku ci tooñul yàlla yàlla jëli leen fi indi ñu koy tooñ mu leen di baal moo tax fi ñu toll ki nga gis muy def loo xam ne dañ koo tere alquran da koo tere wala hadis tere ko na nga ca maandu waaw bu la tooñee nag boo ko mënee baal bu fekkee yow la tooñ nag waaw tey sa morom boo ko mënee baal moo gën boo ko mënut a baal it boo dee fayu itam na nga mesurer ba bul fayu lépp bul li ñuy tuddee tooñar bi waaw yooyu lu mat a bàyyi xel la suñu borom dafa bari yërmande waaw te itam ki nga xam ne jàpp nga ne dafa tooñ yàlla waaw digganteem ak yàlla la yow su yoon néew ci waaw yow nag bu la tooñee am nga droit li jënti ko waaye ki tooñ yàlla daal moom te yàlla moom gëmul nelawul te mën a muñ yëpp yàlla moom yàkkamtiwul dara loolu moom jarul kenn di ci guuxali lex kenn parce que tooñu la yàlla la tooñ léegi nag bu la tooñee yow boo ko mënta baal nga xool nooy fayoo te mesurer fexe ba fayu gi ba ñu ëpp yooyu dañ koy bàyyi xel rek xam ni doomu aadama moom àlla kulli xaalin yàlla ko bind mu matandi waaw ay rëcc du mën a ñàkk waaye nag bu bis baa comme fa man ya'mal mitqaala zarratin xayran yara wa man ya'mal mitqaala zarratin charran yara te itam yërmande ji yàlla boo defee benn ci lu baax ñooy tegale ci juróom-ñeent muy fukk boo defee benn ci lu ñaaw ki ko war a bind tànqam lu waaw ba xam di nga ko tuubam déet boo ko jégaloo ñu baal la ko boo ko jégaluwul mu bàyyi noonu boo ko ñaareelee ñu soog laa bindal benn ñaawteef te ba ëllëg dañuy peese rek waaw luñ sàggan nan fexe ba suñuy xasanaat ëpp suñuy sayi at rek maanaam yu rafet yi na ëpp asalaamaaleykum man itabahal huda